يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, ginnaaw bi leen nuyoo yàlla ñëw tey lañ wax seen nafila tey mu doon fukki raka bu nekk daal ci Faatiha benn yoon, sawitma benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun qul laa a'uudu benn yoon. seen nafila tey doon fukki raka bu nekk daal ci Faatiha benn yoon, sawitma benn yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon, qul huwallaahu ahad benn yoon. sëriñ bi wax na ne képp ku ko def des na ko jéggale bàkkaaram, des na mel na ko jàng alxuraan téeméer yoon, aj téeméer yoon, umra téeméer yoon, mel na ko mu àdduna bépp, waaye def ko ci yoonu yàlla ci lu baax. suñu yóbbalu tey jëm ci Omar ibnul Xataab ci ak rafetalam digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xayrab Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne ko gis Abbas bu mu ko rey, am ci saxaaba yi ne nan nañu reyee suñuy bàyyi di fi bàyyi Abbas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digg wax ñëw ci Omar ne ko Omar, nan lañ jëlee jaasi di ko teg ci lexub bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne Omar na Yonent bi bàyyi ma ma rey ko ndax ki am naa feq la. liñ bëgg a jàngale foofu mooy nit day fonk kilifaam, ndax Seydina Omar fonk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na lu metti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam metti ko, lu ko neex ko, ndax ci biir xare boobu tamit bàyyam mu ndaw moom Seydina Omar ibnu Xataab moo ko rey. jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokk mi ma ne laaj ki xam ne dafa jóge ci tukki ñëw wóor di sàkku soxnaam ndax dafa war a bañ wala waaw ci kaw rek bu ñëwee fekk soxna si waaw duñ mën a ànd, waaye bu nekkee ne ci biir koor ña kenn wóor sañ nañoo ànd. waaw misaal nit ki tukki ñëw fekkoon soxnaam gis rek ba doog set te sangoogul wóor mën nañoo ànd ndax sobe si nekk ci moom. am nekk du ko fekk nag moom moo woor moom moo wóor sañ ñu ànd soxna si àggal koor moom nit ñàkk ko waram.